sëñ Tuubaa moom dañ fa daa yëmul fenn. sëñ Tuubaa moom dañ fa daa yëmul fenn. nu laa fay yàlla na yàlla fayal nu la waaye daa mel ni Cheikh Mountakha moo ma ëpp ay at dolli ci daa mel ni moo ma jëkk a toog ci seesu mag ñi loolu su xasee am dootuma man dara lu dul topp ci gannaawam jox ko sama nopp mu di ma jox ndigal mu di ko def ne loolu rekk laay man moo ma ëpp ay at moo ma jëkk a toog ci seesu mag ñi kon li may man daal mooy nekk ci ginnaawam te bañ a wor lépp lu ma sant rek ma def lu ma tere ma bàyyi ne loolu rekk laay man góor gi nee ko sama noppa ngi ci moom nee na maa ngi déglu ay ndigalam lu ma wax ma def ko su ma yónnee ma dem su ma liggéeyloo ma liggéeyal ko loolu daal laay man loolu daal ne maa ngi koy wax fii ñépp déggandoo ko guddi gu ne maa ngi waxtaan ak sëñ Basiiru Mbul fu ma musaa soxla góor gi damay woo Basiiru ni ko su góor gi ñëwee Mbul nang ma ko wax fekk naa ko fa yetti yoon ne umpantewul de umpantewul waaye sëñ Basiiru Abdu Xaadir yaa baax yow yaa yiw sëñ Bas yaay doomu soxna piir waaye doo ko reccu de ne yaay doomu soxna yow yaa yiw yow yaa teey li nga ma gën a jaaxale dangaa nungu ak nawle ne loolu moo ma jaaxal jërëjëf Mbàkke saa xol sedd na guy mii njaal sa yoon wi faxas na naqar yépp ba mel ni du ab dëj ñépp a bëgg fépp fu taalibe ne gàllu ci seexu canaba tey jii xol ba màndi na ak mbégte naqar dëdd na jërëjëf Mbàkke sëñ Tuubaa moom dañ fa daa yëmul fenn. sëñ Tuubaa moom dañ fa daa yëmul fenn.